bismillahir rahmanir rahim ganna buñu santé yalla jullu ci yenenbi alayhi salatu wassalam mbokk yi sen mbokk imam serigne cheikh sall président de l'association des imams et arabisans de touba ñu ñëwon di indi ay léral ci li nga xamné moy jëfé jëfé yi am ci dara alquran yi nga xamné mo am ci bir koor gi ñu genn yalla mo ci alquran ne inna nahnu nazalna sikr wa inna lahu lahafizun yalla mo ne ñun alquranul karim ñun yalla ñoko wacce ñun ñokay ar amul kenn ci kaw senegal wala ci aduna ko xamne mën nga xex alquran ba man ci dara mu melni ciow li nga xamne mo judd ci alquran ci koor gi ñu genn lepp ñu jël ko comme par exemple lima ci deg nga xamne ñu ci tuddu direction bobu nga xamne moy ñoko mbay diouf di ci tuddu ki nga xamne moy soxna nday sali djeng di ci tuddu ki nga xamne moy ablay diouf sar direction de la protection et de la promotion direction bobu dafa nek direction bo xamne état moko jël deg ko directeur général bi nga xamne moy ñoko mbay diouf muy lan lepp lu état di joxe da koy jël mu jaarale ko jël direction bi mu jappalé ko dara yi direction bobu dara yi alcorane yu bari ci sénégal jappalé na len dimbalé na len tay mën nañ ci lim raison bo dem ci sénégal dañ fa fekk né ndimbalu direction bobu nga xamné ñoko mbay bu moko jité ndimbalé nek fa kon su ciow jibé ci alcorane ci dara yi ñu né dañuy xex dara su boba mané fi kenn xexu fi dara alcorane dafa fekk né riru amul ñaka waxtan mo am tay ñun yit nañ né fukki at ak juroom ngi ni yo xamné tay état mi ngi guenné alal judul jeex diko jox ay association islamique diko jox ay mouvement islamique diko jox ay rabitatul madaris alquraniya suko défé li état don def ci biir koor gi lolu signature ñi nga xamné ño nek ci rabitay la ñom ño d'accordon ci né Dakar dafa bëri ay dar alquran yi famé ñi juggé Mali guenné ñew amut lenn lu ñuy def lu dut di xey di yelwan do xalé xalé yoy nga xamné ni leen di yelwan do ci mbedd mi mom la état don ramage diko yobbu ci li nga xamné moy centre guindé waye nekkul né dañuy fekk dara alcorane ñukoy ramage ñu né képp ku bëgg ñu fekk la sa dara dimbalé la ñu jappalé la ko xamné fièvre bi da xew ci ñetti condition yi ñu téggol ñu boolé la yaak talibé ñepp yobbu leen ba fi nga xamné fal ngeen dëkk ba fièvre bi jéx ak jamm am ño xamné dañuy dund ci alcorane fukki ak djuroom ba ñaar fukki ñu yo xamne tay ñu bari ci réew mi état bi defal na leen ay dara moderne di leen financer wéru dekk mu jox leen ay millions amna ñu xamne ay compte banque lañu jël def ci xaaliss bu dul jeex te lolu alalu état la kon bu ciow ju bér ñene ñu bëcce profito ñu jox ñu xombaay djouf day xex dara am ministre de la ki femme muy ndox soxna day sëri day xex dara ki nga xamne muy Ablaye Diouf Sarr dañu xex dara fi kenn xexu fi dara te pourtant njitu association yi ak njitu rabita yi ñi ngi dund ci état bi ñi ngi leen di jox alal jurul jeex sa yu séminaire amé wala réunion am ñi ngi leen di jox alal té loolu duñ ko yégal ñi nga xamné ñoy askan bi su ko défé état bi nak ñun li ñi wax rek moy ay modérateur lañ commencé won nañ ben programme avant corps gi muy tournée nationale pour la sensibilisation des dara raison bu nek ñu dem fa dara alcorane yi fa nek ñu waxtan ak ñoo lan moy jafé jafé yi ñu tek ko ci table gi suñu paré def rapport jox état lu état mëna dimbalé dara mu def ko lu mëne mu ta dimbalé wut la ci dess ñu japp ci yalla confinement bi mo waral tourner bobu ñu arrêté ko ba li nga xamné moy mbass mi jeex ak jam mais dama bëgg wax rek né alcorane kenn xexuko direction bi xexul dara ñoko mbay diouf xexul li nga xamné moy dara nday sali xexul li nga xamné moy dara ñi dund ci dara nak ñoy ñi nga xamné sa yu ñu togg yi gisunu dara rek ñi ngi di leen sami xex ñi nga xamné ñi ngi leen tabax ay dara moderne te amuñu ñaari ndom xam nañ leen ñi nga xamné ay millions ñu koy fayé ko ci état état di leen jox li nga xamné moy alal ñukoy nax né ko am nañ 1000 talibé am nañ ñu ko am nañ 10000 talibé am ñu na am nañ 50000 talibé xam nañ leen di dund ci dara yoyu nak té li li état di jox agul ci dara yi loolu di nañ ko dénoncé té yakarna buñ ci yeb ak ñom fi do nak di nañ ci jox def ci ay djégo léral bu confinement bi jéxé di nañ wote waxtan ministre bi tok muy Ndaye Sali ñuko mbay Diouf tok moy directeur bi ki nga xamné moy Ablaye Diouf Sarr tok ak képp ko xamanteni alcorane mo la ñor nga jàngalé l'islam ñu tok ci ben jotaay ñu waxtaan état continuer gouverner lu mëna jappalé dara mu def ko ñi jàngal alcorane jàngalé jamm am ci fi nga xamné moy réew mais say ñu ñoxon jaay am ñu jog nit ñi dañuy xex dara ñi ci réew mi lañuy duddo fi lañuy yaro fi lañuy maggé jàngé ci réew mi nek ay tool litul islam nek ay nitu diiné kon ñoñu jomu ñu def dara lu ñaaw tay réew mi raison bo dem ba ci Touba Mbacké gi
direction bobu nonou ndimbalam ma nga fa ci ay daara yu bari wër bu nek mu di len jappelé kon ñi wax ñep xamuñu li ñi wax té dinañ woté waxtaan bu li jexé ñu xam état sept limu leen di jappelé jamm am ku nek dem lolu ñu ko commencé won kérok bi nga xamné japp ni Serigne Khadim ci Louga ñu leen wal bëgg ñu woté waxtaan ñu bayé japp Serigne Daara su ko défé ndongo yi ñi ramass ñu xamné ñi bayiko étranger yi lé mais du sénégalais yi té lolu ñom ñoko signé né nañ leen ramass ñu arrêté li nga xamné mo yewal ni ci Dakar kon nañu bayyi li nga xamné moy wax du ñaaw yi amna wax yu ñu dégg nak lo xamné rafetu ay wax yu ñaaw yo xamné ku jàngal alcorane du ko def yalla mo wax ni ñun ñoo wacc alcorane ñokay ah kenn mënu ci dara kon kay lolu buñ ko kuko gëm dooni diw day xex dara ñoko mbay juuf xexul dara nituk islam la nituk diiné la dëkk ci réew mi jàngé ci réew mi état dénk ko dañu ñaan nak direction Macky Sall mu def ko li nga xamné moy ministère direction bi nga xamné mom la ñoko mbay juuf jité ñu def ko li nga xamné moy ministère bu ko défé dina gëna yaatu ñu gëna mëna sét liñ gëna mëna dimbalé daara yi li lañ waxon dinañ ko léra seen mbokk Imam Sall doon leen ko indi wa akhiru dakhwana alhamdulillahi rabbil alamin.